Touba ba defar ko internationaliser ko de telle manière à ce que université yi ak àdduna wërngal këpp dinañ jariñu ci Serigne Touba xaw ñu jariñu ci ndax dafa amoon un message universel de paix et de béatitude kon du murid rek ñoo war a màggal àdduna bee war a màggal bisu Serigne bi ndax bis la boo xamante ne bii mais particulièrement africain yi. bal yàlla laa wax ne kuy wax ashhadu an laa ilaaha illa anna muhammadu rasulullah ameel nga jërëjëf sëñ Touba ameel nga ko ndax li tax mooy bi ko yàlla ne loo bëgg ma may la ko ñaanalul boppam dana ko xam nga ne yaa wax ne yaa ayyuha nas inna wa'dallah haqqun fala taxurannakum xayaatu dunya wala yaxurannakum billahi al-ghurur yow li nga diggee du dañ te yowmal xiyaam jaam ñëpp dañeen teew tànk bu nekk juróom-ñaar fukki tànk taxaw yuuru jaam ñi di xet ku seen ndeyam daw ku seen baayam daw kenn tëlu in yow ma isin sha'nun yughni kenn ku nekk sa bopp lay doy sëñ Tuubaa na ko bis booba buñ fa yeggee ku yaakaar rasulullahi booba wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaqisum bi kasri zanbihim muccal leen yërëm leen jéggal leen bu boobaa seen bërig bakkaar gi bu leen ko jàpp ndax buñ la mooyee dañoo sàggan waaye xam na ne yow doo ngay buur te seen i jëmm sax moo ëttalul li nga leen teg kon loola sëñ kat bi ndax bis la boo xam ne tooñ nañ nit ku ñuul ne ko da ngay préparer guerre sainte te Serigne Touba waxal boppam ne wala suradiya xayral hilmi wa diini la ma gënal ci sama lépp mooy xam-xam ak diine te jihaad bi nga xam ne doon nañ ko jiiñ jihaad lan la woon moo ne inni ujaahidu bil hulumi wa bi tuqaa sama jihaad mi ngi ci xam-xam ak ci ragal yàlla kon tooñ nañ ko jël ko yóbbu ko pendant des années yóbbu ko Gabon pendant 7 ans delloosi ko mu jaar Mauritanie jaar Thiène dellusiwaat pendant 15 ans résidence surveillée Ndiarème musta dellu Touba ci tooñ buñ tooñ borom der bu ñuul tooñ buñ tooñ ab sénégalais mu dellusiwaat tey yoonu murit toll fi mu toll kon dafa mel ni Georges Hardy wax jooju mu doon wax naan murit gépp mi ngi tënku ci Serigne Touba bu fi jógee yoonu murit fay dafa mel ni Georges Hardy waroon na fekk tey waa Sénégal di def en tout cas interview ci Cheikhul Khadim donc tout ça pour dire que Serigne Touba a une dimension internationale et multidimensionnelle te loolu moo waral tax nag képp ku ko xam rek moo tax américains yeeg chinois yeeg fu ne dañ fay màggal Serigne Touba te ñoom ci seen jëmmi bopp ñi ngi gis ay vertu ak ay valeurs ci xam-xamu Serigne Touba di ko utiliser kon Serigne Touba du pour yoonu murit kese Serigne Touba du pour juddi di kese pour léppi àdduna la ndax moom moo bindoo noonu. bon boni àddina ak bon boni àllaaxira gàcce àdduna ak gàcce àllaaxira yàlla ci mujj yow yàlla yaa dogal lu ne te dem tegu ca kaw aras yow yàlla maa ngi lay ñaan xol bu laab